أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli xaalin, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel te di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defoon yu àdduna ak wow alaxira ala kulli xaalin. seen jataayu asraar ki leen koy defal di seen mbokk sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. tey nag ñu ñëw ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ni dañ cee fas yéene joxe sirru, muy sirru bu am solo boo xam ne ñu bari ci nit ñi soxla nañ ko, muy koo xam ni danga bëgg liggéey, maanaam emploi, ku bëggul emploi te ku ne xam ne liggéey mooy yor njaboot, te ñu ci baree bari loolu da leen jafe fu ñu déposé liggéey rek mu dal di am jafe-jafe, nga bëgg saa yoo boo déposé rek daal di admet, maanaam ñu nangul la ko incha allahu taala. sirru bi ñuy bëgg a joxe yow yaa ko tax a jóg. waaye ala kulli xaalin ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jataay bii di Firdawsi Asraar, ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala. kon tey sirru bi nekk sirru bu yéeme boo xam ni sirru suratu sarxi la ak aaya bii di wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda, nga xam ne moom ci suratu duha la nekk. niñ koy bindee rek mooy dangay bind écrit suratu sarxi baada kulli aaya taktubu fihi al aaya wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda, bi maana alam nashrah laka sadra wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda. suratu sarxi chaque verset si fi wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda ba saar bi jeex, comme ni ngeen ko gisee ci nataal bi nga xam ne moom lañ leen defaral, bindal leen ko ci noonu lañ koy bindee, alam nashrah laka sadra wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda ila axirihi sura. gannaaw boo bindee loolu ba pare nag nga boole ak xawaatim bi nga xam ne moom la àndal, muy la kaara bi nga xam ni ayatul wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda buñ darbu ci 9 moo ci dem, mooy verset wala sawfa yuxtika rabbuka point mystique bi 1644 la. buñ ko darboo nag maanaam multiplier par 9 dañuy am 13896. loolu moo tolloog xawaatim bi moo ci dem incha allah taala. kon xawaatim bi ngeen gis saa yoo bindee alam nashrah ba mu jeex nga binde ko noonu, aay boo def wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda ba pare xawaatim bi nga bind. waaw boo ko bindee nag nga bind ci xawaatim bi ci kaara bi nga xam ne fa bind nga bind ci faturnoom, waaw nga bind ci sa tur ismuka. gannaaw boo ci bindee sa tur itam nga boo paree ci xaatim bi nga wérale ko wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda. xawaatim bi nag boo paree moom ngay boole ak alam nashrah bi saar bi, moom cangaay lay doon ñu sangoo ko. léegi nag liggéey ñu secret bi dafa nekk lu am solo yoo xam ni maanaam mën ngaa am liggéey, ça n'est pas 3 méthodes la yoo xam ni méthode bu ne ni nga koy liggéeyee rek ci résultat boobu, chaque méthode ak résultat am. 3 méthodes. première méthode werdu bi mooy boo paree ci xawaatim bi ba pare ni nga koy ngay werdu mooy nga def astaghfirullah 100 fois ak salatul fatiha 100 fois, summa suratu sarxi 100 fois, summa suratu sarxi 92 fois adadu Muhammad point mystique Muhammad. suratu sarxi 92 fois, ñu ngi déglu. gannaaw boo defee suratu sarxi nag 92 fois ba pare, bu njëkk bi bu fekkee bi nga xam ne 9 jours nga koy liggéey, boobu yaa ngi def wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda 1644 pendant 9 jours. waaw wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda pendant 9 jours, waaye boobu wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda rek moom nga sikkar ci adadu 1644. waaye astaghfirullah 100 la, salatul fatiha 100, suratu sarxi 92 incha allah ak wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda 1644 tolloog adadu nafsi wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda. nga def ko nag pendant 9 jours.
boo ci paree rek incha allahu taala boo déposé employé incha allahu taala da nga admis incha allah. bu doon kuy wutu liggéey di ko wuti boo ko liggéey ci juróom-ñeenti fan yi boo demee incha allah yàlla dina la jàpp na la liggéey bu baax a baax. beneen bi nag moom bu fekkente ni da nga koy liggéey pendant 3 jours boobu itam même xawaati mi ngay bind même saar bi boo paree ci ni nga ko bindee woon nag wérdu yu fii mooy xaw a soppeeku tuuti soppeeku mooy da ngay def bu dee ñetti fan yi nga koy liggéey maanaam da ngay def astaghfirullah 100 salatul fatiha 100 suratul sari 92 loolu moom du soppeeku ala kulli haal boo paree nag wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa yaa ngi koy liggéey ci 4632 pendant 3 jours waaw deuxième méthode boobu mooy deuxième méthode bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa moom ngay sikkar 4632 pendant 3 jours incha allahu taala moom it bu ko defee ci diiru ñetti fan yi bu paree mu déposé liggéey rek danañ ko daal di nangul incha allahu taala bu bëggee itam lépp lu mu bëgg ci wàllu liggéey incha allah bu demee yàlla dina ko jàppandal ci lu gaaw a gaaw mu des nag bi nga xam ni ci benn suur nga koy def boo ko defee ci benn suur bi ci même suur bi nga dal di am liggéey incha allahu taala boo ko sàkku jee nga gis ndimbal lu la sa borom defal loo xam ne day jàppandi lool boobu itam boo bindaatee comme ni nga bindoon ak même xaatim bi même la carré su ko defee boo paree nga sangoo ko boo ko sangoo ba pare nag nga dal di wérdu astaghfirullah 100 moom du soppeeku 100 fois ak salaatul fatiha 100 fois summa suratu sarhi 92 li ci soppeeku nag mooy nga dal liggéeyaat ay bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa moom yaa ngi koy liggéey ci 13886 waaw moo tolloog li dem ci xawaatim bi moo tolloog wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa buñ darbu ci nuñ ko wax de buñ darbu ci 9 incha allahu taala mu nekk nag sirru bu am solo incha allah lii daal lañu indi leen kon tey di ñaan nag yéen ñi nga xam ne ay gën ngeen ci jotaay bi ngeen abonné ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ngir prochaine vidéo yi ñuy dugal ngeen mën koo jot incha allahu taala kon daal jërë ngeen jëf lii lañu indi leen tey wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh